asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki àddina vidéo bii nag dama ko jégleel ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu autorité yi ndax dañu ne toujours nañ leen alerter donte ñoom choisir nañ sax la manière dont noonu la ñu bëgg ñu alerter leen et c'est leur choix nous on le fera de notre manière comme niñ ko yàggee defee toujours te dañ koy def nag ci njëkk ak teranga dama bëgg ngeen comprendre ne ce que le journaliste Pape Sané a dit aujourd'hui c'est extrêmement grave et extrêmement dangereux pour une république qui s'apprend à commencer une rupture. Rupture la ñu woote ci réewu Sénégal rupture maanaam rupture boobu dañ ko def ci bépp fànn jub-jubal jubbanti naka la ñu mën a taxawee ci télévision de la place un journaliste boo xam ne àdduna yépp a koy déglu biir réew ak bitim réew ñun man bi ma ko déggee dama taf sama gémmiñ ndax boo leen gisee ba ci poste bi ñu def ci 1 million marche mën ngeen fa dem ngeen gis vidéo bi waaye c'est ce que j'ai fait j'ai donné le signe de couvrir ma bouche j'ai essayé de joindre le journaliste Pape Sané malheureusement en vain li am solo te sénégalais yépp war koo jàpp mooy Pape Sané doit être convoqué laa wax de immédiatement par le procureur de la République parce que nag ñun mënuñoo woote jub-jubal jubbanti fekk ay jubadi di am te nit ñooñu ci ñun la ñu bokk muy man ak keneen ak sama morom ñun mënuñoo woote jub-jubal jubbanti te ñi jubadi ñu ngi ci ñun donc Pape Sané bu fekkee li mu wax c'est avéré automatiquement dañu war a arrêter jël ministre boobu jébbal ko yoon ba pare ki mu doon travailler aussi ci banque bi dañu war a jébbal kooku tamit yoon te homme d'affaires bi nga xam ne aussi moom moo wooloo ministre bi banque bi ñoom c'est l'association des malfaiteurs ñetti malfaiteurs yoo xam ne la Sénégal soxla na leen jébbal yoon bu fekkee tamit Pape Sané li mu wax loolu amul Pape Sané tamit dañ ko war a jébbal yoon def liggéeyam parce que dafa war a jeex ci réew mii ay nit di wax loo xam ne dëgg la te kenn du ko faj wala ay nit di wax safaan wi te fekk dara du leen ci fekk ndax man mii ngeen di waxal je suis un exemple tangible bugguma fa sax personnalisé waaye nit bu la waxee loo xam ne gëm nga ne amul da nga ko war a porter plainte comme Pape Sané nag joxewul tur procureur moo ko war a woo mu joxe tur yooyu procureur woo ñooñu laaj leen yoon def liggéeyam te ce ministre il doit être radié rapidement ndax nag mënuñu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et le premier ministre